أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nekk di safarul xayr ak bis bu màgg bi nu jëm di màggal gi di ci jiital kilifa penc mi di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïbou ak mbooleem ay rakkam ak njabootu Cheikh Chouaïbou gépp waaye di ko teg ci loxol daayira bii di Qurratul Ayn sëriñ Abo moom sëriñ Modou Habib ak sëriñ Jiidi moom sëriñ Fallou moom sëriñ Chouaïbou ak sëriñ Abdou Samad Silla ak mboolem mbokk yi ñu ko àndal ñëpp di ndokkeel bu baax ak nuyu mbokk yu baax yi di waa kër sëriñ Cheikh Fatak Diop ne ko sëñ Bay Caam waxee nga xam ne ñoom lañu dara jaale bis bi nga xam ne mooy tëjteel safariyaat yi ñu amal fii ci pencum sëriñ Chouaïbou di jataay bu am solo nag di jataay boo xam ne am na natiije bu baax am na résultat ndax mboolem mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñu ci bari rek gannaaw bu ñu leen xamlee ci kayit yëpp dañ koo dajale def ko ci téere tuddi ko jaar-jaari magi murid yi nga xam ne ñaari xaaj génn na ci daanaka ñëpp ci mag ña nga ca ñu ngi waajal beneen xaaj nga xam ne dimbali nañu baree bari ci gëstukat yi loolu liggéey la boo xam ne ñoom ñii taxawal nañ ko noonu ñëpp nu ànd ko ak ñoom nag ndax ci njaboot gi lañu bokk di dolle tëbbu ak a siyaar ak a ñaanal kilifa gu baax gi ne ci rawdatu bu tedd bi di Cheikh Chouaïbou ngërëmul yàlla di gën di sotti ci kawam moo xaritam wëllëre mu baax bi mu nekkal fii di Serigne Habibou sëñ Bay Caam ni nga ko waxee dañuy waxtaane al abdul xadimu xakiman loolu mooy mawdu bi mooy tam bi sëñ Tuubaa ni mu nekk xakim sëñ bi mboolem ay waxam ak jëfam xikma la léppam rek ci xikma la ko teg maanaam xikma nag ci luxa rek ci luxa dañuy wax ne mooy maa qalla wa dalla min al kalaam loo xam ne day gàtt wax ju tënku lay doon te bari luñ ca mën a jële wax ju tënku te bari luñ ca mën a jële xikma ci istilaax nag mooy mbir mu ne nga gëstu ko ba xam la ca biir nga xam ne booy def day mel na dangay janoog résultat ba kon ci tënk daal xikma mooy xam li ngay def xam li la tax di def xam ni nga koy defe bu dee wax ji it noonu xam li ngay wax xam li la tax di wax xam ni nga koy waxe ci tënk buñ kon tënk loolu mooy xikma sëñ Tuubaa nag ne woon na xikma dana juddoo ci li nga xam nga di ko jëfe li nga jàng ci diine ba xam ko di ko jëfe loolu xikma dana ca juddoo kon xikma xol bu leer bu laab mënu caa ñàkk ak ni nga ko waxee léegi yuutil xikmata man yasha wa man yuutil xikmata faqad duutiya xayran kasiira képp ku yàlla defal xikma boobu am na tawfiq ak taxeek àdduna ak alaxira waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne wala yudriku azamata hada al fadl illa asxaabul uqul ngëneelul xikma boroom xel yi ñoo ko mën a am kon xel moo mën a taataan xikma sëñ Tuubaa nag ci boroom xel yooyu yi la bokk xelum zahir nii rek sunu borom dak koo defaloon sëñ Bachiru nee na ci minan dara du ko romb moom sëñ Tuubaa lu dul bu dana am lum ca jële am lum ca gëstu noonu la nekke woon ci àdduna dara du ko romb lu dul bu rek dana am lum ca xalaat gëstu ca ba am lum ca mën a yóbbuloo xam nga borom aljadd waxoon na ne man lam yufithu surufu dëhri tajribatan fi ma yuxaawilu fal yaraan ma alhamali maanaam yii xew ci àdduna boo ci dul jële dara boo gisee jur gooy fori mën ngaa ànd ak ñoom ndax sorewu leen kon àdduna mboolem yiy jaar di jàll daa am loo ci war di xalaate am loo ci war a jële xel loo am solo la moo tax Seydina Ali karamallahu wajha
waxoon ci ay bayit yoo xam ne da nga ci xame darajay xel ni mu toll. xel lu am solo la daf ne la yàlla di séddale di ko séddalee jaam dara gënu ca am xel. yiw yi yàlla joxe amut lu ca dendakum xel, kon xel lu am solo la. wa afdalu qasmillaahi lil mar'i aqluhu fa laysa min al xayraati shay'un yuqaaribu. nee na képp koo xam ne yàlla may na ko xel mu mat képp ku ko yàlla may ay jikkoom mat na lim bëggoon lépp am na ko, xel mu mat. ida akmala arrahmanu lil mar'i aqlahu faqad kamulat axlaaquhu wa ma'aaribu. Seydina Ali nee na nit koo xam ne am na xel mu rafet mu yaatu te rafet ku ko am, donte wàllu alal wala askan wala daraja amu ca lu bari it xel ma dana ko rafetal. yazidnul fata fi nnaasi sixatu aqlihi wa in kaana mahduran alayhi makasibu. teg ca ne waaye yashinul fata la ca teg, jaam noonu mu am rafet xel mi di ko rafetale donte manqué na yee bu bokkoon ca yax ya gën a rëy askan ya gën a kawe te amatum xel ñàkkum xel ma da koy ñaawal, day nëbb rafet ko askan wa. yashinul fata fi nnaasi qillatu aqlihi wa in karumat axlaaquhu wa manasibu. kon xel lu am solo la. Ibnu Mubaarak kenn la ci nit yàlla yi boroom xam-xam yi laajoon nañ ko lan moo gën ci li nit di am, mu ne ko xel mu rëy. mu ne ko bokk ko yàlla defalut, mu ne xanaa teggin yu rafet. ñu ne ko bokk ko yàlla defalut, mu ne mbokk mu baax mu muy diisoon. ñu ne ko bu ko amut, mu ne xanaa mu dëkke noppi. ñu ne ko bu fekkee amutum xel, amut teggin yu rafet, amul mbokk mu muy diisool, mu naan ko defal lii bàyyil te du noppi itam mu ne kooku nag fa mawtu na ajil mënees na koo yéen yóbbu bàq yi kon ndax ak dundam gi amatul njariñ. kon xel noonu la toll. luqmaanul hakim waxoon na ko doom ja na ko na nga xam ne daytalub càng ak tedd nga fa mu yem àdduna ak alaaxira mooy xusnul aql, xel mu rafet. jaam bi am xelam mu rafet mën na koo muural ay ayibam, kon rafet defaral ko lépp lu ñaawoon rafetalal ko xel lu am solo la. mën naa doon nag lu yàllay maye, xel dana doon lu yàllay may nit ki. boo delloo ci siira sayyiduna Abdullahi ibnu Zubayr ci saxaaba yi la bokkoon, ci gone yi radiyallahu taala anhu. moom gannaaw ba yonente bi jógee Makka ñëw Madina moo fa jëkk a juddu ci jullit yi, moo fa jëkk a juddu. atum gàddaay ga la feeñ, kon dañoo gàddaay weeru gàmmu, mu juddu weeru kori. ba muy doon tuut tànk na toll ci atifo, Seydina Omar ibnul Xattaab boobu mooy xalifa. Seydina Omar ak tàngoor waag daraja jaag maandute ga ak dëggu ga raglu ga, ba mu leen jubee mu nekk ak ay moroom ci kaw yoon di fo, mu jub leen ñoom ñëpp ñu daw ba mu des Abdullahi ni ibnu Zubayr. nee naa Seydina Omar ba mu ñëwee ba ci moom téye ko ne ko lu la tee daw na say morom. nee na mu ne ko dama nekkut ci lu wóorut ba tax ma lay daw, li ma nekk du lu wóoradi ba ma séen la di daw. tayit yoon wi xatut ba may topp ngir yaatal la, kon lu may daw. ñu ne xoolal tontu lu jot lii nan lay mën a jóge ci xale boo xam ne weesoogul ati fo. kon am xel dana ñëw nekk lu yàllay may nit ki, donte dana nekk lu ñuy fàggu. Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk, sunu borom da koo defal, da koo may am xel. boo delloo ci minanul baaqil qadim, sëñ Bachiru da caa def muqaddima boo xam ne lépp da koo jëme ci yaatoog xelum Sëñ Tuubaa, xelam mu yaatu nga xam ne ba muy jàng ca daara ja te ku jàng tuut tànk nga du ànd ak kenn benn téere wala mbooloo nañ daa def teg téere bii sëñ bi jàngale Maam Mor Anta Sali moo doon jàngale boobu, waaye moo koy jëkk a dégg, muy jëkk wattu bind ba dégg ko ba day beroog ñam ko àndoon li leen ko jàngalaat, te mook ñoom a ko ànd. sunu borom defaloon na ko xel mu rëy moomu. moo tax ci Irwa sëñ Mat Lamin nee na Maam Mor Anta Sali àggoon na ci di ko jàngal bind boo xam ne moom Sëñ Tuubaa àggagu ca. téere bii mu yor bind ba àggagu ca,
wala téere boo xam ne jàng ko mu jukkil ko ca jàngal ko ca ngir lan ngir ña ca toll bu ñu agsee sëñ Tuubaa jàngalaat leen ko kon jàngal koo xam ne moo la raw daanam sëñ Tuubaa daana ko def ci ngir xelam mu rëy ngir xelam mu rëy sëñ Bachir wax ci minan na dégg naa ci sama mag sëñ Modou Moustapha ak ci sama baay bu ndaw sëñ Massamba ñu ne ma sëñ bi nee na leen jamono yi muy jàng mboolem nusuus yi yax yi da koo mokkaloon loolu ab soññee la ci mboolem ñii sax ko xam-xam nee na yax yëpp da koo mokkal yoo xam ne sax ay wesar la woon xam nga way wax téere xam-xam yooyu ci wàllu tawxiid ak ci fànn yu bokkut tawxiid fiq tasawuf ay ñaan lu mu ne ibnu ataillah bu mel ne dalailul xayraat bu mel ne nafxa tayib risala tawalifu sanusi yi yëpp nee na da koo mokkal sëñ Basiru ne nasu muxtasar Cheikh Khalil sax lawal ak thani moom xëy na tudd leen ko ne mokkaloon na ko waaye sëñ Basiru nee na daana ca waxtaane noo xam ne di ca juqi masala yu bokkut yoo xam ne ku ko mokkalut mënu ko nee na àggoon na foofu cim xel ne buy wax nag yii moom alxuraan ak xadis taxu koy wax yooyu moom sëñ Tuubaa moo doon seeni ndab ya ñuy sotti ko alxuraan ak xadis buy wax mokkal kay di ko yéem yee tax muy wax mu ne xelam moom it tax na daawul fàtte sëñ Tuubaa ne daawul fàtte dara nee na mbir daana xew xabaar boo xam ne nun ñii daanañ ko fekke te boobu ay ndaw lañ danañ ko fekke wala sunuy moroom fekke ko nee na waaye nun ñëpp danañ dem ba fàtte ko kenn ci nun du ca fàttali ko dara waaye nee na sëñ Tuubaa bu koy nettali moom dara du ko ca bàyyi bu dee xibaar bu am njariñ nag dara du ko ca bàyyi lu néew ak lu bari noonu la meloon ci mën a fàttali ko téere bu mu mas a jàng it du ko fàtte nee na ci njaareem te booba ci mujj gi la sëñ Bachiru nee na mas na maa ñëw mu fekk ko mu toog téereb Nazmu Tashiir bu Ibnu Buuna ne ci sama diggante ak moom nee na sëñ Tuubaa ne ma téere bii jamono ya ma koy jàng dañuy tasaare xam-xam di way di bind téere yañ bindoon te mu rëy gudd lool ba ñu bare yokkat ci jàngaleen yi seen gudd yëpp da leen a gàttal da leen a waaye gàttal leen ndax xam na ne waa jamonoom dañoo tayal moo tax mu ne lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hadal jiili seen téere yañ bindoon gudd ga daa tax ñu baree bari wan ko gannaaw kon ci xikma la jëfandikoo ba lim bind lépp mu gàttal ko di way itam neex a mokkal kon tasaare xam-xam sax da koo defee xikma wooteem bii mu woote du yoonu muritam da koo teg ci xikma dafa woote lépp teg ko ci jàmm ba réussir lim réussir tey moom Sëñ Tuubaa wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami dafa ñaan yàlla mu yeesalal ci moom yoonu lislaam waaye bu xaddam loolu yoon woowu la tànn bihdi iyaali bila bukaay kon lépp day ànd ak jàmm noonu la jëflanteek ay noonam te booba loolu xewutoon ña ko jiitu woon tuuti ñoom ñëpp dañ doon jëflanteek noon yi ci ay jaasi mu ñëw moom teggi yoon woowa gis nga jihaadi ma ba jaxu ji fekke na ci lu bare bari ndax demoon na Saalum waaye ni ko sëñ Bachir waxeel ni ma ko waxee léegi rek dara du ko romb lu dul bu dana ca xalaat gëstu ja jihaad jooju ñu daa jihaate ci jaas yi mu ñëw moom ne xam-xam lay jihaate ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu ndax jihaadkat ya mu jamonoon teel am na ñoo xam ne suurewut ak ñoom ci jamono xam na fa ñu jaaroon xam nañe la ñu bëggoon amuñu ko ndax ñu ci ëpp dañ leen a rey seenu liggéey yam fa kon ba mu xamee loolu moom la teg xikma ci woote jàmm ba gis nga lii mu taxawal lépp mu taxaw xam-xam ci la jihaati ak ragal yàlla ba di taxaw lépp taxaw tey kon forme jihaadam rek ci xikma la ko teg xikma boobu rek yaa ngi ko gis ci xaalu lu yar kan jëm bindoon bañ ko bëggee yóbbu ca Lat Joor buur ba gannaaw Maam Mor Anta Sali ñu bëgg ko faa yóbbu ngir ne ko fam ko féete woon nga féete ko fa maa ngay wax ci biir xaalu lu yar kan anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini nu may jëlee sama mbir di ko wéer ci ñoo xam ne seen mbiri bopp sax mënuñu koo lijjanti fi mu ne ñetti at jàpp ñeenti at ak gannaaw lii mu wax ji buur bañ ko bëggoon a yóbbu jaaxle na ña ko toppoon ñu bari wan ko gannaaw ba mu dellusi ci Sëñ Tuubaa di ko laaj xalaat ngir jaaxle moom buur bi
ñetti at ñeenti at rek soriwu ko moom Lat Joor moom di diisoog sëñ Tuubaa ne ko dama bëggoon gàddaay sëñ Bachiru andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim gàddaay jëm dem ca réew yu sore ya ngir wuti fa kattan delsi mën a dal dajeek tubaab bi dal ci seen kaw sëñ Bachir sëñ Tuubaa ne ko li ma xam daal mooy nguur gu bees gii dugg ci réew mi muy tubaab yi bàyyi leen ak seen àdduna ndax kàttan la goo xam ne yàlla dong nga ko mën a delloo waaye pexe doomu aadama mënu ci dara kon li am sol li ma lay digal mooy ngay ñëw ne ci li ma ne wan gannaaw lépp boo ko defee da nga am lu gën li nga nekk yu mel noonu nee na waaye booba engagé na bu mënut a deltu gannaaw Lat Joor xam nga ne ko fii ma tollu dëpp ak fii ma àgg dëpp yombu ma waaye nag lu baree bari ci àdduna waayaf na ci man lu diisoon ci àdduna waayaf na ci man gannaaw sa wax ji kon daal sàkkootuma ci yow lu dul ak ñaan goo ma ñaan ak mbubb moo xam ne danaa ko yóbbaale xam na ne kon kanamam moom faatu rek moo fa nekk ay bis rek soriwu ko lañ ca teg mu dajeek tubaab ba ca dàqile ñu rey ko lu mel noonu la tontu woon Alburi sëñ Tuubaa ba mu ko laajee xalaat ci dajeek tubaab bi def ne ko nguurug France gi xëccoog ñoom ci yéen mi ngi mel ne ku yeew am xaram di ko xont di ko doxum ñàdd te da koy nekk bis rek bis ñu mu tër ko rendi noonu rek la ñuy jëflanteeg yéen bu xar ma wëlbatikoo di xëccoog boroom la ñam waa ak ndox ma ak ñàdd ba booba daa dof rek waaye bés day ñëw rek mu tër ko rendi ko noonu dong lañ ànd ak yéen kon loolu ci la nekkoon méthode boobu la jëloon moom ci la daa laabiire képp ku ko laaj xalaat ak njaal beneen da doon daw nit ñi moom sëñ Tuubaa gis nga wax ju siw jooju Tuubaa li ko fi andi daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi loolu moo ko andi Tuubaa sëñ Bachir nee na ci Minan ba mu xamee na nag nit ñi fu mu mën a ne ñu fekk ko fa fu mu mën a ne ci la xam ne pexe amu ci nag mu muñ nag walbatiku janoom ñoom gindi leen yóbbu leen awale leen ci yoon wi yàlla bëgg nga xam ne seenu defaru ca la nekk lii lépp day wane ne sëñ Tuubaa xakim la képp kuy jëf lu wuteeg xekk ma mu tarala ko nit romb na ko sax soli sagar mu laaj ko lu mu ci jublu mu won ko ne daa dëddu àdduna sëñ bi wan ko ne lii moo di bëgg àdduna ndax dañuy wax ne inna zuhda aziz wa a'azzuhu zuhdu fi zuhd dëddu àdduna lu jafe la ci gën a jafe mooy dëddu ci dëddu ma dëddu te xamoo ni dëddu nga yow ci sa bopp yégoo ni dëddu nga loolu moo gën a jafe waaye li fekk yaa ngi yëg ne yaa ngi ci lu nit ñi nekkut wala lan na nga leen ko rek boobu dëddu ko des na ak bëgg àdduna la yemu ci jural sëñ Tuubaa wilaaya gi daa dàqanti wut ak xel mi xikma bi lépp da koo teg ci xikma wahab liya dakaa wal wilaaya wali alin waliya layyin aaya gis nga ni mu koy ñaane boromam kon mat googu la ko yàlla defal moo tax sëñ bay jaxate naan ko ku dul yow dafay may boromam ba bët bu wér mbaa mu far may njabootam nga bët nga may yàlla yow bët te may ñépp bët sa wet genn taqul sa wet yépp a set ku dul yow bu wet gee setee gee tilim bu wet gee jotee sëkk yit gee di jot sa wet yépp a set yow sa wet yépp a jot bigal baarakallaahu sab ke bu amut kon sëñ Tuubaa foofu la ne bokk na ci lii wane xekma ni mu daa dunde moom ci jëmmam rek ca xekma la ko daa teg mag ñi dañ daa wax ne dàll yim daa sol sax dal bu dee nawet karbat lay sol bu dee noor neppe lay sol daal di neppe loolu sax da ko daa def gis nga ci njaarim bi mu ñëwee njaarim mag ñëpp da leen a jox ndigal ñu ñëw dëkk ak moom ci njaarim la ko wër lépp mag ñi la kër gu mag ak njaarim lu ba loolu nga xam ne ab jàmbur du fa dëkk loolu itam ci nim daa dunde la ci xekk may sëñ Tuubaa la bokk gis nga Tuubaa gi sëñ Fallu natt la na ci band yi ne daf leen a woowoon ñoom waa Tuubaa ñu ñëw njaarim fekke si ko mën a leen damaa bëgg ngeen tam ci aalami Tuubaa yi wut fa ay barab ba bu sama jumaa ji noppi ngeen di fa jógee di julli si gis nga li wër Tuubaa lépp penkook sowu ndeyjoor ak càmmoñ lépp ay murit a fi dëkk benn jàmbur da dëkk fi daanaka loolu it ci li gën a may doole yoon wi ak dëkk bi ci la bokk loolu xekma la bu jógee ci sëñ Tuubaa ci xakiim gi ko yàlla def xakiim moo tax duur yi wama li ixtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani bokk na ci xikamam jamono yi muy liggéeylu murit yi barab bu mu nekk rek la xeet ak barab booba la leen di liggéeyloo wa mi ne Daaru Salaam Tuubaa Mbàkke Bari Gànnaar ba ci yeen Jolof gis nga ci yeen Jolof ay tool la fa amoon tool bustanbihul gaafiliin
faydu akabiri saalihin bustaanul aarifin rawdu rayahin ñu nekk fa di liggéey ca tool ya di gori di yatt di def nangam. waaye gis nga bi mu ñëwee njaarim daa soppi liggéey booba njaarim ay taax la booba kon da leen a jàngaloo métier xanaa alxuraan ji nga xam ne moom du soppi ko moom waxtu wu ne am nañu ca nekk waaye lu na rek sëñ Tuubaa daa wut jéggaane dara lu mu soxla ci biir kër gi am na ko jàng métier mooma man ko koo defal loolu ci xekk may sëñ Tuubaa la bokk. daa di nos mbir yi itam kenn ku ne mu am lu mu la féetale xëccoo du am ñoo xam ne alxuraan ja dong ca lañ féete ku mel ne sëñ ma jëmb si la sëñ ma Lamin Jóob Dagana ak bind ak yu mel noonu bind ci téere xam-xam yi bind xasaa idam yi sëñ ma Samba sëñ Mbàkke Kan ni ñooñu am ñoo xam ne sot xalima yeeg soos daayeeg bind defar sàttaari sax ñoo ko féetewoo sëñ ma Seer Sill ci la bokkoon ak sëñ Moodu Jang Wàjja lépp sëñ Tuubaa da ko nosoon am ñoo xam ne liy rote ci jataay yi muy toog di wax ñoo koy bind ku mel ne sëñ Maxtaar Bintaloo sëñ Mawlaay Buso ak Cheikh Sëriñ Sill ak ñu mel noonu am ñoo xam ne nag ñoo yor mbóot yi moom mbiri biir yi ñoo koy lijjanti ñooy umana yi ku mel ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana Cheikh Mamadul Bachir te ñooñu lañ bokkoon am ñoo xam ne métier yi wàllu métier bu dee der wàllu bant lépp lu ciy liggéey wàllu weñ lu ci ne rek am na ñoo xam ne ñoo ca féete lu mu ca soxla ñu defal ko gis nga sëñ Cheikh Fat Takk Jóob mi ñu jagleel bis bi ci nettaleem boobu muy nettali demuk sëriñ bi mi ngi ciy wax ne bokk na ci lim mujj wax ak moom ci fanam yu mujj boobu ne mi ngi ci néeg boo xam ne néeg ba buntu gànnaar la am ak buntu saalum sëñ bi toog ci suuf ci wetu penku ga ci wetu ndeyjoor ga maanaam wéeru ci lal bi ne lal boo xam ne na maa ko defaraloon sëñ si Fat Takk loolu la wax maa ko defaraloon nee na gannaaw boobu nag jamono waaleykum salaam bu jamono yi la ko wàcc ci liggéey bi ne ko bul laalati bant bul laajati ak kuude kon mel na ne wàllu der yi daana ca jëm ndax moo ko nettali boppam te ñooñu ñëpp ay doomi soxna lañu ba ci basang yi ñuy lal romb jaan yeeg yooyu njoowaan yi sëriñ ma Laamin Njaay bokk na ci ñi ko daa am ñoo xam ne ñooy setal kër yi ñooy buub ñooy lay ñooy bale am ñoo xam ne ñooy root ndaay di ñooy loolu lépp mbooloo ca féete woon am ñoo xam ne ñoo koy wuti ci jàkka yi ak jullee néewi kilifa yeeg yenn bokk yi moom ku mel ne sëñ Afe ca la bokkoon nga xam ne sëñ Cheikh Fat Takk nee na li sëñ Tuubaa mujj wax ak doomu aadama moom la ko waxal nee na daf ko ne waxal sëñ Afe bu julli jotatee na jiite ba gàmmu ga loolu nuroo naag lañ ne moom la yonent bi mujj wax moom it bokk na ca di gën a ñaax nit ñi ci julli ba ci gis nga mbirum gouvernement beeg tubaab beeg yooyu sëñ Balla Coro la doxale woon ci diggante ba nga xam ne lépp mooy dox diggante bi kon lépp ci xekk ma la ko tegoon sëñ Tuubaa léppam da koo nosoon biir kër gi sax ña fay liggéey bindkat yi da koo nosoon sëñ Mat Lamin nee na ci Irwa am na bés boo xam ne maa ngi liir lenn ci téere yi siire yi nee na li ma jàpp mooy Zaadul Maad la fii hadyi xayril ibaad nee na moom laa ko teg nee na waaye ma gis ca liggéeykat ya ne woon ak yonent bi ci biir këram bëkk néeg ya di bindkat ya la wax bindkat ya doon bindal yonent bi di bind wax yi kutaabul wax yi mu ne ma gis seenub lim ca téere bi muy fukk ak juróom-benn nee na ma xool nun ñi bindkat yi ne ci kër gi ci jamono yi nuy fukk ak juróom-benn ñu toll lim bi di benn lim nee na ma xool xuddaam bëkk néeg ya woon ca biir kër yonent ba ñuy juróom-ñeent jenn jigéen na ca di Ummu Ayman barakatul habashiya nee na ma xool nun maanaam ma xool bëkk néeg yi ci biir kër gi ñuy même lim booba juróom-ñeent ak jenn jigéen di soxna Awa Saar nga xam ne loolu moo ko seetlul boppam bind ko ci Irwaa'un Nadiim nga xam ne kon sëñ Tuubaa léppam da ko nosoon ba ci biir kër gi ni muy yaatoo xibla bi muy jublu wàllu ndeyjoor ak càmmoñ ji dog yi muy dog biir kër gi kees yi néeg yi itam lépp lu mu soxla néeg bu ne dafay ne nga xam daanaka du dugg ci benn néeg di yónni dara ci beneen néeg noonu lépp da koo tegoon ci xikma sëñ Mat Lamin tënk na dunduk sëriñ Tubaa njaareem ne daal li daje woon ci sëriñ Tubaa ci dundam ci njaareem kutubu tawaarix yi ak nettaliwuñ dundu kenn ci sëriñ si gën a mag ci wàllu sharia xaqiqa ku dunde nu mel ne ni sëñ Tubaa dunde njaareem daja satte xanaa yari yoon yi ñu daa def ak maanaam géttan ci wàllu yoon nga xam ne boobu amoon na ca ngànt waaye lu dul loolu ci wàllu doxalin mu ne yëmul sax ba ci kummalul muluk buur yi gën a mat ci wàllu siyaasa wàllu politique wàllu joxe di maye amu ca kenn ku taarix nettali dund gu riche
gu mel ne ga Sëñ Tuubaa dundu njaarim te loolu lépp ak nos ak teg lépp ci xikma moo indi loolu mu tëje wax ja tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Sëñ Tuubaa xikma yu feeñ na ba ci mujjug njaarim. Sëñ Cheikh Fatakku mii nettali naa te ñu mujj jëflanteeg moom ci la bokk. nee na benn bis ci mujjug njaarim gannaaw tisbaar nee na ko Cheikh ñëwal. nee na ma topp ci moom ba ca ab buntu ca wetu penku ga ca wetu wet goo xaw a féete kër Sëñ Bachir wetu teen ba. nee na mu taxaw ci biir mel na daa bëgg a xam fii mu toll nan la toll ci biir ci biti. nee na am na bënu pont bu ne ca kaw. nee na sëñ bi mel na daa yuqamti ko sëñ Safa Takku nee na maa ngi gis tëstan li jóg ba xool ba ni tëstan li wàccewaat daa yuqamti ko dal di ne ko wan nañu wax Ablaay Xaar nañu def fii bunt. nee na boobu lu ñuy wax Cheikh Ibra Fall Ablaay Xaar la koy wax. nee na bunt boobee mbindeef mosu faa jaar lu dul bu moom sëñ Safa Takku ba mu jëlee oto sëñ Balla Coro taxaw fa ñu jaarale fa Sëñ Tuubaa andi Tuubaa kon loolu lépp da koo teg ci xikma Sëñ Tuubaa. naka noonu am na ci loo xam sax baatin la waaye teewut ci xikma lay tege ndax nee na néeg ba nga xam ne fa la mujj dugg kër ga daa bari woon i néeg sëñ Bachir neen lu mat juróom fukki néeg ak mbaar ak kees ma nga woon ca néeg ba. nee na néeg boobu gëjoon na fa nga xam ne bu ñu xamute ne dugg na fa sax bu ñu amatoon tegtal ne fa la ne mën nañ koy wër ci biir kër gi gannaaw bi mu wujjee borom waaye la tax ñu xam ne dugg na fa mooy suba ak altine ji nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram. nee na suba googu wala fukk ak juróom-ñett ci muharram. nee na suba googu suba teel sëñ Ibnu Amar ci rootkat yi la bokkoon rahimahullah daa dem ca teen ba root sotti ba mu demee bi mu daataan wàññiku tànkub sëñ bi tegu ci kaw tànkam mel ne dëgg na ci am fu mu dugg waaye kenn gitu sëñ bi suba googu. nee na yor dimanche moom lañ mujj gis Sëñ Tuubaa. nee na altine ja nag gis dog nañu tànkam waaye fa saasa booba wax set mi ngi bëgg a dugg nawet la nee tam na tawum ñëq ba xaw a sutural tànk bi. kon nee na gis gi mu gis tànkub sëñ bi te mu wóor ko ne tànk bii ci kaw tànk bii la tegee te sëñ Ibnu mii moom ci suba gii la root gis nañ ni Sëñ Tuubaa kon xam nañu fii la dugg. mu ne bu dul woon loolu mën nañ koy wër ci biir kër gi bi sëñ Modou Moustapha ñëwee te talaata ja ca marax laaj ma ne ko fii la ne bu dul woon loolu duñ xam ne fa la ne. waaye nee na ci xekma itam ba mu duggee ci ne ba tëjut buntu bi boo ko tëjoo nit dana aajo daj waaye tëju ko. nee na tëju na rek jàpp nañ ne tëju na waaye bi ñu agsee ndekete ginnaaw buntu dénk la dafa taw mu sakki waaye da koo bësoon rek ba mu xaw a tëje waaye tëju kook caabi nga xam dañoo bës buntu bi ubbi ko. kon lépp Sëñ Tuubaa xekma la da koo teg ci xekma nga xam ne loolu lépp bu amatoon ay coono lay jur. kon nag bu ñëwee ci kon gannaaw jëf yi ay jëfam ak i waxam lépp nee naa la ci xekma la tege bu ñëwee nag ci wax yi nga xam ne moom la mu waxoon ne jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa bàyyi fi loolu kon wàccoo naa ñëpp. wax yooyu ñu daa wax nit ñi dégg mag ñi ma tudd léegi nag daa ko rotal bind ko bàyyi fi ngir njaboot gi jariñoo ko bokk na ca. Sëñ Tuubaa jàngale moomu sax ci xekma la ko tegoon ndax li ci ëpp buy wax danaan day xaaj li muy wax naan ñett xaaj wala nangami xaaj te lu waxinu uslub boobu rek dana tax kii dégg gën a mën a wattu li kii di wax gën koo mën a takk maanaa. tomboon na ñetti tomb bis na yàlla sunu boroom boo gëmee ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam Sëñ Tuubaa waxoon na loolu. yàlla du ko ñuy xam moom la sëñ Moussa Ka doon wax kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf loo xajj buur bi laq lay yëf. mu ne yàlla boo xamee ne kenn mënu koo xam booba kenn gënatu la koo xam. bokk na ca xikam yam daa wax ne julli bu taxawee yitte yi taxaw julli bu jotee am yitte yu ñor yoo war a doxi mu ne boo néggandikoo yitte yi dem julli ji da nga jariñu ca julli ga jariñu ca yitte yi barke bi yitte yi du la raw man mu ne waaye bu julli taxawee jot yitte yi taxaw nga ba fa julli di ko xaare dem ca yitte yi doo jariñ ci julli ga ndax julli woo waaye doo jariñ ca yitte yi itam yàlla dana la xañ barke ba. Sëñ Tuubaa daana ko wax di ci daal di koy tëjee qu anfusakum dafa jëkk ne sax jaamu yàlla yi mooy liggéey bi aada yi dañuy dimbalee rek ci jaamu yi jëfi aada yi dañuy dimbalee ci jaamu yi waaye jaamu yàlla mooy liggéey bi teg ca qu anfusakum na ngeen musal seen bopp. bokk na ca xikam yam daa wax
bés ñëw na ci daara ji suba teel fajar daanaka dal dina donga yi mbaa biddantewu leen ñu wan ko ne biddantewuñu tontu ko tontu luy nuru loolu mu ne leen ku bëgg wërsëg daawu ko def de kon foofu la bind ba tàmbalee ku bëgg wërsëg daawal biddanti ne leen dama leen a bëgg a jox tey tul ak tul ne leen tul nag gàllaaju tul laa leen bëgg a jox tey tul nag mooy der bu dëgër ne leen tul gi daal di tomb ñetti tomb ne leen bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon dal ne kon ku la def lu bon lii mbaa mu wax la lu bon lii mbaa mu yéene la lu bon lii day dellu ci moom ne leen tula ngoog joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj gàllaaju tula ngoog goo xam ne bu ngeen ko takkee du toj mooy kon bul wax kenn lu bon wax lu bon bokk na ca rek bul wax kenn loo xam ne bu ko déggee mu naqari ko man ngaa tàmbale foofu bul wax kenn loo xam ne bu ko déggee dana ko naqari def nit ki lu bon mooy bu ko nar bu ko wor bu ko def luy nuru lor yéene lu bon it mooy lu mel na kañaan ci xol lay nekk nit ki lu mu mën a am ci xéewal yàlla defal ko wala ab sag yàlla sagal ko bul yéene mukk mu tàggoo xéewal ja wala sag ba sàddi ko loolu bu ko yéene kon yéene te loolu danay am nit ki léeg-léeg ñu tàgg nit ci kanamam rek mu waxee ca noo xam ne da nga xam ne kii yéene woo ko lu baax misaal bu ñu ne diw de ku bari yitte la wala diw de ku bari xam-xam la mu ne yeewu na rek daa yeewu rek wala bu ñu ne diw de ku tabe la mu ne daa bëgg gis leen ma rek wala bu ñu ne diw de ku silwiise la daa bëgg àdduna rek yooyu yëpp da nga koy dégg ci gaañ xam nga kon yooyu itam dañ koy war di wattandiku moo tax yéene ku ne rek yéene ko la ko yàlla defal te nit ku ne rek am na lum rafet la fi mu ne nit ku ne man ngaa wax ci moom lum rafet le wadkur mahasina ma fihim ida dhukiru wala taib ahadan minhum bi ma fiika Sëñ Tuubaa bokk na ci xekkam yam daa wax am na bis nit ñëw jox ko aw sàll aw fas maanaam mu ne wool leen ma ko ma jox ko sàll wu gën sàllam wi ñu woowaje mu ñëw mu tomb ñetti tomb ne ko li mat a def li matul a def li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla li matul a def mooy fo ndax lum la wàññiwut du la ko jariñ ne ko li ëpp a def mooy yàlla day waral gàcc ak tey ak gàcc ak ëllëg loolu Sëñ Tuubaa dénkaane woon na ko tomboon na ñetti tomb bisit tomb bu njëkk bi mu ne mu bind ne mooy mawt dee ba ca topp ne ci digg bi mooy nit ba ca topp di àdduna nit ki mel ne daa jublu àdduna moo daal di wax ne nit kii di dàq àdduna dee mii ci gannaawam di ko dàq àdduna jii muy dàq danaan mes dee na ko ne ko noos foofu rek la nit ñi mujj àdduna doo ko jot mukk te dee mi lay dàq daala qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum kon moom la Sëñ Bay Jaxate day wax séen naa la ngay dàq ab yaafuus te séenu la ko kon nag na ngay def ba jot njaxlaf te dàqu la ko àdduna yaa ngi koy dàq yaafuus la mënoo koo jot alaaxira miy njaxlaf ëpp daraja dàqoo ko tëdd di nelaw ba noppi jot ko am ko ëllëg loolu nee la munta nekk loolu munta nekk bokk na ci xekkee mi Sëñ Tuubaa daa wax na misaalum ki jàng ba noppi te du jëfe lam jàng mu ne ki jàng te du jëfe lam jàng mi nga mel ne mbaam mu yenuy téere daal ne wala mu mel ne ku yenu ay ngànnaay jëm cib xare te xeexut ak kenn mu ne wala mu mel ne ku dox jëm cib dëkk ba mu jegee dëkk ba daal di dëpp ñëw ba ca buntu dëkk ba ca buntu yoon wa nga xam ne ku jëm ca dëkk ba moom lay romb ku ko romb laaj ko mu tegtal la dëkk ba te moom demut nee na ki jàng te jëfewut lam jàng noonu la mel mu ne wala mu mel ne ku yanuy gaal goo xam ne daa fees dal ak yu mu war a jaay te munta ubbi gaal ga ba tey du ko amal njariñ lam teg ca loolu lépp mooy ahadana allahu min dalik bokk na ci xekkam yam daa wax Sëñ Tuubaa nee na dëgg lu ñuy yëkkati la koy gunge tam ay texe ak texe ko moo koy gunge ba aljanna ku ne ci dëgg texe mooy gunge dëgg ga ba aljanna mu ne ay caaxaan luy suufe la te ak texe di moo koy gunge ba sawar loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax bokk na ci xekkam yam daa wax laxas leen bala ngeen a laxas wàcc leen bala ngeen a wàcc laxas leen mooy laxas leen jóge ci tere yàlla yi wàcc ci ndigali yàlla yi bala ngeen a wàcc ci bàmmeel yi tere yàlla yi jóge leen ci dem ci ndigal yi bala ngeen a dugg ci biir bàmmeel daana wax xekkam yi daa wax ci wàllu sharia na sharia ak safina ñoo bokk wazn ñoo bokk maanaa safina mooy gaal mu ne képp ku dugg ci gaal gi mucc kon nag dugg ci yàgg sa waa kër te mooy sharia mooy santaana yàlla yi ci kaw suuf na nga ciy góorgóorlu
ay teggin it Sëñ Tuubaa waxoon na ci xikam ne woon na ay teggin lu mu sori sori nit ki lépp lu mu bëgg lu mu mën a doon bu ko xëccee ak i teggin bu ko jotle ko ak teggin yu rafet dana ko am waaye mbir lu mu jege jege bu ko xëccee ak teggin yu ñaaw danañ ko xañ te du ko am mukk dana ko sori ñu xañ ko te du ko am mukk kon da ngay misaal ndaje yi rek fii ne nit bu ñëwee bëgg a toog am na noonu bu ko jëflanteeg mbooloo mi ci teggin rek ñoom ñëpp dañ ko yéene xajal ko mu toog waaye am na noonu bu ko bëggee forcer rek ñëpp dañuy fipp ci kawam loolu mooy misaal wax ji. ci wàllu sëriñ si am na lu mu ci dénkaane woon wàllu sëriñ si newoon na bu la nit ñi jublu see àndal ak ñoom jublu yàlla yow ci sa bopp àndal ak ñoom jublu yàlla bu ko defee yàlla dana la jariñ ca aljanna ja nga xam ne ña ragal yàlla ñoo ko tax a jóg ne waaye nit ñi buñ la jublu see nga ànd ak ñoom jëm ci sa bopp wala nga jëm ci seen bopp ñoom bàyyi fee yàlla dana la jañ ba dugal la sawara nga xam ne nit ñi ak doj yi ñoo koy xam ba ëllëg loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax. murid bi it digiloon waxoon na ci xikam murid bi na képp ci yéen ku am sëriñ bu mat sëriñ cheikhun aarif te noonu murid yi Sëñ Tuubaa mooy sunu sëriñ bu mat sëriñ jërul ñuy sori nee na bu boobaa na doyloo na ne ci moom te bañ a doyloo ne fi moom mu ne meloo ne fi moom mooy lan mooy day nekk ci ndigalam na ci moom nag mu misaale ko ne mi ngi mel ne ku ñëw ci gaal maanaam boo nekkee ci moom nga xam ne yaa ngi jëf yi ndigalam dugg nga ci gaal gi fay nga la nga war a fay da nga àgg fa nga jëm insha allah mu ne waaye boo nekkee fa moom nag yaa ngi mel ne ku ñëw ci gaal gi duggoo gaal gi da la fay bàyyi dem kon ne ci sëriñ bi ak ne fi moom noonu la ko Sëñ Tuubaa daa misaale bokk na ci xikam yi mu daa wax ci wàllu àndandoo Sëñ Tuubaa daana ci yete daana wax ne képp koo àndal mu bëgg laa dugal ci lu xaram mbaa lu ñu sib tàqalikoo ak moom fasaasa mu ne képp koo àndal mu bëgg laa dugal ci waajib ak mandu muy dugal la ci lu baax rek àndal ak moom képp koo àndal mu bëgg laa bijji dugal la ci wax yu amul njariñ xam nga léeg-léeg boo xam léeg-léeg nit woo la naan la ñëwal ci xadara beeg ñëwal ci garam place bi dugal la ci wax yu amul njariñ ña ne bu boobaa na mel ne xalu safara la jël bëgg koo dugal ci sa gémmiñ ni ngay bañe na nga bañee noonu ba du la dugal ci wax yu amul njariñ yooyu. Sëñ Tuubaa bokk na ci xikam yam daa wax seen jëf yu baax yi bu leen ko jox kenn ci ñu baax ñi seen jëf yu ñaaw yi itam maanaam jëf yu ñaaw yi nit ñu sàggan yi itam bu leen ko yanu loolu mooy lan mu ne képp ko sikkal nit ku baax yàq ko ayibal ko jox nga ko say xasanaat say yu baax képp koo xam ne tooñ nga ku bokk ci ñi gën a suufe ñu tooñkat yi boobaa yanu nga ay ñaawteefam sëñ Habibullahi imam mii dëkkoon fii rahimahullah wa radiya anhu mas nay dénk nit ko war a tukki wala ko tukki bay bëgg a dellu na ko nanga boo demee foofa na nga moytu jël alali kenn ca ñooña te ñooña ñi ci ëpp ñu gëmul yàlla lañ ay yéefar lañ ku ne xam na fa ab yëf fa mu jëm ëllëg bu tuubut mu ne ko ndax képp koo jël alalam bu ëllëgee da nga ko fekk ba fam ne delloo ko te ñooñu fa ñuy ne ab yéefar fa muy ne ku ne xam na ko kon loolu itam tooñ ku bon lu mu ñàkk solo nañ ko yowtandi ko jëflantey àdduna yi itam Sëñ Tuubaa daana ci wax xikam bari na waaye ñu tëj ngir jotaay baa ngi gudd ci jëflantey àdduna yi am na bis ku ñëw ci moom ne ko ñaanal ma ci sama doomi nijaay ji dañoo bëggante mu bëgg koo denc Sëñ Tuubaa ne ko loolu jërul ñaan jigéen ñetti xaaj lañu ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax ak ki nga xam ne ba ko yàlla bind taxoo ak ki nga xam ne da nga caa amub cër kaneen am cëb cër ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot ki nga xam ne bi ko yàlla bind taxoo kenn mënu la cee tax a jot ki nga amub cër kaneen am ko ci lu mu yàgg ci yow dana génn ci say loxo kaneen jël ko ne ko noonu dong la mbir yi demee kon tawxiid lay jàngale fu mu toll boo ko dañ fekkee bi ma daa wax ci wàllu infaaq joxe sa alal ngir yàlla moo xam hadiya la moo xam sarxe la daana wax de addiya kuuyul nag la sarxe kuuyul xar la moo tax borom xam-xam yi dañ daa wax ne ki ñuy jox addiya ni mu ëppee daraja maanaam addiya ni mu ëppee doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëppee daraja ki ñuy sarax noonu la ñu wute ñoom ñaar waaye dara neenu ci lu ci na rek aw yiw la kon bu ñuy jeexal dañuy jeexal rek ci màggal gi ginnaaw moom dañuy jub xikam yu mu ci waxoon foofu la ñuy tëjee bisub juróom-ñett ci fukk ak juróom-ñett ci safar ca
atum 1313 1895 soxna Faati Ja taawam moo ko nettali te soxna Faati Ja booba jege na ñaar fukki at moom ba sëñ Tuubaa dem jege na ñaar fukki at Mbàkke Bari la ko fekk ca kër ga. nee na guddi gaaw ba àjjuma ja fukk ak juróom-ñaar ca guddi gannaaw ba nu reeree sëñ Tuubaa dafa génne lu baraaday xudar ak kaasi xolar yooyu ñu daa wax. nee na teral leen ci guddi googee lool jox leen ataay yu bari ak suukar teral leen lool ñoom ñëpp waa kër gi. nee na waxtaan ci nit ñu baax ñi fi nekkoon waxtaan ci lu yaatoo yaatu. nee na ba guddi ga soree sëñ bi génn ndànk jëm ca buntu kër ba boot ay loxoom génn. soxna Fat Ja ne diir bu gàtt ma gis ñu yanu ay gaal di yóbbu ca gannaaw jàkka ja. nee na boobu sëñ baa nga taxaw ca kanamu jàkka ja moom kon boobu fajari gaaw bi mel na ne jege na. nee na diir bu gàtt ñu dem yeewi fas wi wommat andi sëñ bi daal di yéeg nes tuuti am ko wax ca kaw ne yéen ñëpp ñëw leen wuyu sëñ bi. nee nun ñëpp ñu daw fekk ko ca jàkka ja. mu ne leen li nga xam ne moo ma tax di dem dama bëgg bu leen ci am benn njàqare. ne leen li ma tax di dem liggéey la boo xam ne yàlla sunu borom ku am bopp rek yan na la ko waaye kenn attanu ko kenn yenuwu ko ba mu agsi ci say wóom kenn attanu ko say wóom rek kenn andiwu ko fa. ne leen man nag dinaa ko ne janji yanu ba ñëpp di ko seen mooy danaa ko yanu te mooy liggéey bi. loolu sëñ Bachir nett la ci minan ne sëñ ma fari Njaay ci sax si la bokk moo ko nettalil boppam ne ko sëñ Bu Kunta Njaasaan bi sëñ Tubaay soo ko dem ci géej gi dafa dem di ko siyaara ji. nee na ba jataay ba wéetee mu ne ma yow kuy sa sëriñ ma ne ko sëñ Tuubaa mu ne ma tubaab bi yóbbu ma ne ko waaw mu ne ma loolu la sababu zahir rek la baatin bi mooy dafa am cër bu yàlla tegal nit yàlla yi kenn jege bu ko ndax la koy jënd nattu ba koy jënd kenn ñemewu ko sa sëriñ rek moo ko yanu dem dana dellu si te yàlla dana ko defal xabul ci réew mi barke ci loxoom lay nekk. ne ko moo tax man du ma xëccoog moom boo gisee samay taalibi sax ca ginnaaw réew mi laa koy wuti ji xam nga bambara ak yooyu moo ëpp ci waa Njaasaan yi fa laa koy wuti ji ndax Sénégal mujj na nag ci moomeelam te kenn du ko xëccoog moom loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët. kon loolu muy li mu wax fii ne ko danaa ko na janj yanu ba ñëpp di ko seen. ne leen sëñ Tuubaa ne leen ci bis boobu fukk ak juróom-ñett ci safar soo na fat jaay nettali ne leen bis naka tey folli buurub àdduna bu àdduna sépp topp yaakaar ko moo gën a yomb ci man julli ñaar raka. ne leen fal bu koo xam ne maamam musta am kum yónni ma fal ko ba àdduna sépp topp ko moo gën a yomb ci man julli ñaar raka. ne leen kon ak wilaaya taxu may dem. ne leen li ma tax dem mooy takkook yonent bi ba mel ne ahlu badar gaa yi mu dul tàggool. ne leen jaxasoog sunu borom subhanahu wa taala ba duutuñ mën a teqalikooti jaxasoog ahlu badar ba duutuñ mën a teqalikooti lii dong moo ma tax di dem gii dinaa ca taqale dëgg ak fen daal leen di ñaanal leen dénk naa leen yàlla maa ngi dem. gannaaw bi la wax maam Thierno dégg ko njaboot geeg waa kër gi ni ko ñëpp xamee gannaaw ñaar fukki at gannaaw lu ëpp ñaar fukki at ci njaarim ci la soog a digle bis boobee mu xëyoon dem ñu ko ciy santale yàlla ndax yanu ba mu yanu woon sunu borom defal na ko fursa yanu na ko ba àgg na ko fa mu ko war a àggale wajjahani lahum li kay yukrimani fil barri wal bahri wa kay yulhimani. màggal gii nag foofu la ñuy tëje lam ca waxoon Seex Saalix mu baax ma radiyallahu taala anhu nettali na ko lu bari. Sëñ Tuubaa dana woon ci màggal gi foofu ñaar dende kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk ka koy fonk du dañ di gis lu muy ëpplee lu muy tiime ka ko dul fonk faw. yàlla noonu la yàlla defal tawféex ñu koy fonk faw te liñ ci yaakaar lépp ñu tekki sunu loxo àdduna ak àllaaxira. noo ngi sant ñëpp di jéggalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abo moom sëriñ Bachir Mor defe naa ne waxtaan wi xikmaa la lool mooy li nga doon waxtaane ni nga ko ubbee ci njëlbeen rek wax na al xikmatu mooy loo xam ne day xal la ba noppi dal la demee sa waxtaan wi day mel ne noonu la demee jàpp naa ne képp ku ko doon déglu tey teewlu di ko taatan danga mën a takk bu baax a baax li mu doon wax. kon xikma la doon waxtaane xikmay sëriñ bi waaye waxtaane na ko itam ci xikma muy tomb bu am solo boo xam ne bu ñu ko teewloo te jàngat ko
day mel ne kenn ku nekk mën na cee tabax ak dundam ndax sëriñ bi loolu dong ko taxoon a jóg. loolu mu ci wax nag lu yéeme la ndax ni mu ko waxee rek suñ borom moo ko defal xikma xakamanil xakimu wa huwa al xakamu wa minhu taatinil muna wal xikamu ni ko sëñ bi waxee. ni mu nose woon ak dundam nga xam ne da nga ciy dégg sëñ bi organisé gu mu organisé wu loolu dafa bokk ci liy dimbali nit ci mu mën a taxqiq ay ahdaafam boo amee objectif am foo dëgmal bëgg faa àgg day bokk ca la lay dimbali ba nga mën faa àgg mooy nga taxtiit yoon wi ngay jaar te fexe ba dara bañ a yàq sa programme boobu. yaakaar naa ne indi na ci lu day jàpp waaye xikam yi sëriñ bi daan wax itam te mooy fi mu mujjee di lu ama am solo indi na ci lu baree bari te lim ci indi it mën nañ ne qalilun min kathir lu baree bari la mu jukki ci lu néew indil nu ko waaye lu néew lii mënu ci indil li muy néew kenn ku nekk boo ca sukkandikoo tatbiq ko maanaam mën naa defar sa tey mën naa defar sa ëllëg. sëriñ bi ci xikam yooyu bi muy wax maa ngi ciy fàttaliku lu mu mas a wax sëñ ma bañ ji fekk day waxtaan ak moom ba àgg ci laaj ko nu ngeen di génnee azaka mu ne ko dañuy def bu nu wàññee fukk te juróom-ñeent yee joxe benn ba sëriñ bi ne ko wàññil ma foofu fukk mu maasale suuf si tàmbalee rëdd yu ne benn ñaar ñett sëñ bi fil loxoom ne ko ma bañ da ngay sànk sa dunda magum jëm dana sànk dundam mu ne ko noonu kan Mbàkke loolu lañ xamoon ci wàññeenu wolof mu ne ko mag buy wàññi fukk day wax qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. gis nga xam ne wàññi nga fukk jàngal Ixlaas mooy am nga xam ne doo ko def rek aada nii mu doon loo xam ne doo ci am tiyaaba waaye danga ci jaamuwaale yàlla ay aadaatam yépp mujj nekk ay ibaadaat. am na it comme masa ni ko sëñ bi waxee ci waajib ak mandub ak mu baax ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi bi mu koy wax sama xel dafa dem ci ku sëñ bi mas di waxtaanal ba mu yàgg mu di ko laaj dama laa gëj a gis foo nekkoon mu ne ko maa nga woon dëkk sàngam ba ma fa jógee dem naa dëkk sàngam di lim sëñ bi ne ko xéexée man de bu ma soñoon ku ma ci ne foo ne nga ne ma maa ngi ci waajib ak mandub bu ma sonnee di nopp la ci mu baax daana gees sëñ ma bañ bi ma doon tudd léegi ne ko ana yow foo ne mu ne ko maa nga fag ma bawoon mu ne ko waajee la yeekat waa ji ma doon waxal moo la yee. danañ ci dégg it ci li sëriñ bi doon jàngale ci xikma akuk nite sëriñ bi daawut gaaw di ni ñu mel ñun nga xam da nga jekk ji di sujet nit ci dara nit def dara rek nga àtte ko sëñ bi wax yaatal na ci lool. mas naa déggum tëgg nee nañ boobu mi ngi njare mu dégg am tëgg mu bari di ñëw tëgg mu xumb bokk ak mbooloo di ñëw mu laajte loolu mu ñu ne ko daa mel ne sëñ Bay Saar moo ànd ak mbooloo di ñëw waaye sëriñ bi dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu sëriñ bi ne ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu ci koo xam ne danaan sama borom nee na ma kon xam na lépp waaye teew dana bu ñëwee wax lu mu ci jublu nee bi sëñ Bay Sar ñëwee sëñ bi da ko ne nit bu dañeeg réer bu defee dara dañ ko koy laaj gis nga nit bu dañeeg réer bu defee dara dañ ko koy laaj ma di la laaj lii nga doon def loo ci jublu mu ne ko Mbàkke damaa gis nga bëre ba daan te bàkk woo ma muñ ko muñ mënatuma ko mën naa bàkk mu ne ko ndax moos danaa bàkk bu ma ñibbee Tuubaa ba tabax sama jumaa ja loolu mooy sama bàkk kon sëriñ bi loolu gis nga daawut sujet nit te loolu lépp xamoon na ko di kilifa ak ñëpp kon yooyu ay tomb la yu ama am solo yoo xam ne yu mat di jàngat la ci dundu sëñ li sëñ bi doon wax it ci tawhiid ni ko sëñ bi daan jàngalee ci biir tomb yooyu am na bés nee nañ mu tëju lu yàgg génnut waaye bi mu génnee dane xanaa namoon ngeen ma ñu ne ko waaw mu ne dama leen doon defaral téereb tawhiid boo xam ne bu ngeen ko déggee du jar ngeen di jàng beneen dama leen doon defal téereb tawhiid boo xam ne bu ngeen ko déggee du jar ngeen di jàng beneen ñu defe ne téere bi
ay këyit la wala téere bu ñu jàng nii mu daal di àgg suuf tomb ñetti tomb teg baaraamam ci tomb bu njëkk bi daal ne yàlla sa borom teg baaraamam ci tomb bu ñaareel bi ne boo gëmee ne kenn mënu koo xam teg baaraamam ci tomb bu ñetteel bi ne kenn gënatu la koo xam kon yàlla sa borom boo gëmee ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam loolu mooy tolloog la sun borom ne laysa kamislihi shay ak lam ne wa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la gën a gërëmaat di la ñaanal ni nga ko waxee ci njëlbeen rek moom liggéey bi day sab liggéey ndax ci mbooloo mi nga bokk ci kër gi nga bokk te gis nañ taxawaay bi saa su nekk ci yëngutu yi ak yëngutu yi sa koor gi ak màggal ko sëñ Souhaïbou bu géeg lépp kon ñu ngi lay gën a santaat di la ñaanal suñu borom gën la fay yàggal gën a leeral xel meeg dënn bi